fati mbokk yi ci di internet yi ba Sénégalactu dal leen ak jàmm ci nag xibaar yi dañ koy dooxee waat nag mbirum li nga xamante ne moo di élection présidentielle yi 2024 nag instant bi Sénégal yi nag wàcc ci mbedd mi nag di amal rek li nga xamante ne si nag moom moo di seen manifestation rek pour di naqarlu li nga xamante ne si ne nag moom moo di président Macky Sall nag élection yi nga xam si ne nag mu ne nag da koy acc élection yooyu nag la Sénégalais mënut dégg naan dañuy acc élection yi ñoom loolu noonu mënuñu koo dégg ndax xam nañ bu baax a baax a baax élection yi moom par la force rek dafay am ci mi réewum Sénégal ndax daal mënuñoo gëm rek na li nga xamante ne si ne nag moom moo di élection yi ñu naan dañuy amal rek li nga xamante ne si ne nag moom moo di benn candidat muy ki nga xam si ne nag moom moo di Karim Wade rek kooku rek ñu naan day reporter élection yi loolu daal ñoom mënuñu koo dégg benn yoon kon nag élection yi dañ koy amal ndax rek bëgguñu dara lu dul li nga xam si nag moom moo di élection yi kon nag waruñoo nekk fi naan lay reporter li nga xam moom moo di élection te teguñu ko nag ci dara teguñu ko fenn nag kon nag loolu jaaduwul dara nag vraiment kon nekk sénégalais yëpp rek ñoo ngi àndandoo di bëgg rek dem ci élection yi présidentielle 2024 incha allah.